ko njëkk a wax baatu sëñ Bamba sëñ Bamba sëriñ ben ko njëkk a dégg ci maam Cheikh Ibra Fall ci moom ci làmmiñu maam Cheikh Ibra Fall la baatu sëñ Bamba njëkk a génne Ahmadou Bamba Sall lan ko daan wax di ko sàllalu di ko wax Ahmadou Bamba direct maam Cheikh Ibra Fall la ko njëkk a wax sëñ Bamba wax nañ ni bis bi ñu ko nee yaa aye aña ko fa fekk ñu defar xéewal gi indil ko sëriñ bi sëñ bi raxas loxoom ba jublu ndab li ni ko bismillah puus ko raxasu mi maam Cheikh Ibra Fall naan mu waxee ak moom ni ko yow la nuy nekk maam Cheikh Ibra Fall ni ko ah bokk ak yow ndab di lekk mel na ci ñun ni sunu borom wàccoon fii nu bokk ak moom ndab wax nañ sëñ bi daawul xéewlu mu laal ndab li ñetti yoon noonu mu daa def puus ko maam Cheikh Ibra Fall mu lekk ko ba mel ni kuy raxas ndab li ñedd ko taaj ndab li ni ko ah sëñ Bamba reggoon nan saw des la kenn xamul nu mu koy def kookoo dindi nawloon teg sëñ bi def nawle borom Touba maam Cheikh Ibra Fall la ko dindi nee na jant bi so sëñ bi tàbbi ci biir kees gi ni ko bismillah mu ni ko bokk ak yow néeg buñ fanaan mel na ci ñun ni sunu borom ñëwoon fi ñu bokk ak moom néeg buñ fanaan bàyyi nu ci sedd bi bu taal bi naree giim dinañ dugg xam ko dellu si waat ci sedd daal di boofu ci biti di xool taal bi saa bu taal bi naree giim maam Cheikh Ibra Fall defaraat ko ba mu yàññi génnaat ci biti fanaan ci lay bi keroog bu bët setee la kenn mujj ab daay sëñ Bamba bind ci ñi daan ab daay sëriñ bi di ko bind keroog la Cheikh Ibra Fall décrété ni daa xam ji kenn dootu ci bind kenn dootu ko fi jëlee néegam bii kenn dootu fi dugg ca woowu la dootul caagee ni ku jóg tàmbi ci néeg bi ab jotaayam it su yeboo ngeen xam ni kenn dootu ci toog tàllal say tànk benn loxo kenn dootu ko ko jox ku ko jox loxo da nga ko war maal te ñaari loxo nga koy jox décret ba tàmbali affaire yi tàmbalee metti Mbàkke Kajoor tàmbalee metti maam Cheikh Ibra Fall ak ñoom nee na sëñ Bara Jenn ah fekkoon naa leen sax yónni yi leen sëñ Bamba di yónni tax am ci ñooñ dañuy dem asamaan mu jant soo dañuy dem asamaan yónni yi leen sëñ Bamba di yónni wàcc na ci ñoom mbarke bopp def na leen ay wëliyu ba bu jant soo ñu dem asamaan daane ko waaye bi ma teree am ci ñu nangu am ci ñu gàntu ñi gàntu bu ñu ñëwee bëgg a sàllalu sëriñ bi mbaa ñu jaar ko foo xam ni tegg nu wut ci man dama leen bitti loxo ku ma ci bitti loxo boo daanoo jóg danga ma naan ah Ibrahima Fall man ngay dóor xanaa xamoo ma nee na bu jant sooy nga départ jëm juróom-ñaareelu asamaan ngir fexee li ma nekk la ci bu njëkk bi boo ñëwee ma duma la duma yu raw yu ma la duma woon ci suuf nee na bu ñu xëyee lu ma waxati nga ne def leen ko kii du nit nee na maa ñoom ci noonu ci Mbàkke Kajoor mu redressé kër gi ba mu mokk rumbux wax nañ ni sax sëñ bi daana wax sëñ Daaru Asan Njaay xam nga sëñ Daaru la bokkal mooy mbokkam sëñ Daaru Asan ku mag la woon ca mag ña la woon mooy juróom-benneelu ku yëbbalu ci borom Touba bi sëñ bi wootee yoon sëñ Touba duggaloo na ko xalwatu fii ci Touba ñeent fukki guddi ci jàkka ci baraagam boobu foofu sëñ Mbakke Madina defaraat mu nekk ci nekk sëñ bi ci baraag bi sëñ bi ne ci biti bu waxtu julli yu jotee sëñ Touba ne ko Mourou Assane bismillah 40 jours muy jiite borom Touba moo ko masaam te booba ñëw nañ Touba ba noppi te Mbàkke Kajoor bi ñu fa jógee ñëw Mbàkke Bawal la maam Cheikh Ibra Fall waxoon ni kenn dootu ko jiite julli moom problème bu Mbàkke Bawal li ko gënoon a aggravé bokkoon na ci kenn du jiite julli sëriñ bi parce que sëñ bi ñam fa fekk ay bokk lanu ba noppi jàpp nañ ni kenn rawule ba ku ne war naa jiite ka ca des maam Cheikh Ibra Fall xamal leen ni kii moom kenn du taxaw ci kanamam di julli loolu indi Mbàkke Bawal ya fa ne jafe-jafe ya fa am ba bis wax nañ ni moom moo ñëw waxtaan ak sëñ bi ci ni ko suuf su teeye ngi fii nee na boo fa sañcee loo amati dana toog booba Cheikh Mouhamadul Kabir dem na Mouhamadul Yaddaali dem wax nañ ni néeg bañ fa njëkk a def foofa ca Darou Salaam mooy fii maam Cheikh Anta tëdd tey moo nekkoon néegu borom Touba bi njëkk am nga xam ni moo ko moom néegu boppam la bu moom borom Touba nga xam ni moo ko defar moom ñi mu àndal moom ko néeg bi borom Touba njëkk a moom Darou Salaam la ko amee mooy fi maam Cheikh Anta tëdd wax nañ ni bi ñuy aj puj bi xaddub néeg bi sëñ bi am na côté bu mu jàpp ndax mbooloo mu néew
maam Serafa la ko wax ne foofa boo fa sancee suuf sa nee na loo amati dana toog ba mu fa sancee Mouhamadul Moustapha la njëkk am bi muy am Mouhamadul Moustapha fekk na mu gis pàkkub Touba réer ci àll bi réer ci àllub Touba bi nekk Touba waaye xamuñu fu mu nekk parce que retrouvé guñ ko moom réer na ma nga Touba ma nga fii ñu ko denc tey moom ci mbubbam moomu waaye kenn xamul fu mu nekk. Cheikh Moustapha feeñ ba bis bi dellu si ñu jox ko aw tur rëbb bu ñuy wax buubu ja moo ko fa fekk wax ko li xew ginnaawam ci Darou Salaam mu dellu si jox Cheikh Mouhamadou Moustapha turu Mouhamadul Moustapha delluwaat ba tàmbalee sañ ci dëkk bi juróom benn weer après Alaaji Fallu Mbakke war a feeñ mu yónniwaat buubu ja moomu moo wali ko Soxna Awa Bousso bi sëñ Fallu feeñee mu ne lu mu guddi na fanaan Darou Salaam ñu indi sëñ Fallu Mbakke Darou Salaam gannaaw feeñu sëñ Fallu googu nag ci la denc bi sax ci la sanc boobu mu sanc sax ba mu dellu si Darou Salaam woolu maam Cheikh Anta Mbakke mu ñëw mu ni ko damaa bëgg ñi jébbulu te toog te ne ci kër gi nga wàññil ma leen ba xam ñaata la maam Cheikh Anta dugg wàññi dongo yi nga xam ne ñoo dëkk ci kër gi ñuy juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ba maam Cheikh Anta fukki at ak juróom-ñett la am 18 ans ñuy juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent mu ñëw wax Sëñ Tuubaa ni ko juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent de ñoo fi ne mu ni ko boo ci bokkee muy téeméer mu ni ko waaw mu ni ko may naa la leen may naa la kër gi Cheikh daal koy takkal ndomb ak tànk gi tudd Cheikh seexal tuddul seexal maam Cheikh Anta la ko borom Touba defal kum ko defalate ñu ni defal nan ko lan defaloon Cheikh sëñ Gaawaan njëkk a Cheikh ci yoonu murid maam Cheikh Anta la borom Touba takkal ndombal tànk lii di ngërëmu yàlla booleel ko ci lu mu waxaale am lu mu ko jënde moom sëñ Gaawaan barke bi waru ko te at yi bëriwul ku sëñ Touba gërëmati ñu ni defal na ko la mu defaloon Seex dem ba yàgg baat bi sonal leen ñuy wax ni seexal nan ko seexal turu maam Cheikh Anta la defal nan ko lan defaloon Seex lañ dem ba lott ci waxin wi kuñ ko defalate ñu ni seexal na loolu suñ gaawaan na ko moom tur woowu Sidi Anta Ndiaye